auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. naa bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax ak gërëm suñu sëriñ suñu yaakaari tey ak ëllëg sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye di delloo njukkal ak sant ak gërëm bu baax maam Cerno Birahim mi nga xam ne mooy loxo nday jorul sëriñ Tuubaa di nuyu mboolem mbokk yi di jiital ci nuyoo beeg siyaar ak ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa xalifa général di mu di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu Cheikhul Xadim gépp waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Abbas Mbacke mi nga xam ne moo toog jotaayu borom Daarul Muxti moom itam ak mboolem njabootu borom Daarul Muxti gi yëpp yàlla na ko suñu borom bàyyi te bàyyi fi njaboot gi yëpp di jotal ay kàddu yoo xamante ne nii ñu ngi ci feggoo ak soxna Astu Naar Lo feggoo ci ak soxna Caama Kase li ko sabab nag mooy doon ay ndaw yoo xamante ne nii dañoo yónni ci kilifa ñi ñu yónni moo di kuréel gi nga xam ne moo tudd takku defar Daarul Muxti takku defar Daarul Muxti nag yaakaar naa kenn du ko présenté ci biir àdduna bi yëpp rawatina fii ci Daarul Muxti gi nga xamante ne nii moom lañ bëgg a jëme ca kaw. ci biir loolu ñuy nuyu bu baax a baax président bi nga xam ne moo jiite liggéey bi muy Serigne Cheikh Padel Mbacke moom Serigne Koso Gànnaar waaye di nuyu président d'honneur Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mamadou Awa Balla di nuyoo ko siyaare bu baax a baax Cheikh Mamadou Moustapha Sylla mi nga xam ne moom moo jiite kuréel gi fii ci Sénégal gi yëpp waaye di ziar ak beral cant ak ziara nuyoo bu baax Serigne Abdou Khoudous Mbacke moom Serigne Abbas mi nga xam ne moo jiite bureau local bi nga xam ne moo di Daarul Muxti ak mbooleem équipe bi nga xam ne ñoom la àndal yëpp. ginnaaw loolu nag ñu amoon tey jii mbégte ak kontante ci taxaw di leen présenté liggéey boo xamante ni dañ koo def ngir def ko ci ndigalal Cheikhul Khadim jàppee ko ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mamadul Muntaxa di woote muy màggal ak Touba gi nga xam ne moo di 18 safar tolloog atum 2020 muy wax ne képp koo xamante ne ab taalibe nga ngay màggal si na nga takk masque àndaale. ci biir loolu nag takku defar Daarul Muxti am yéene ak yitte ak yëg-yëg bu baax ci liggéeyal Serigne Touba ak yëkkati Daarul Muxti mu jëm fa mu bëgg a yegg ñu defaroon lu toll ci 6000 masques maanaam juróom benn junni ci ay masques yoo xamante ne nii am nañ pas-pas ak yéene bépp buntu këru Cerno boo xamante ne mi ngi fii ci dëkk bi. am nañu yéene dem ba egg ci yow kala fi nekkal ñu gaaral ko liggéey bi leeral ko liggéey bi ndax dañuy liggéey borom daaru lañ koy liggéeyal su ko defee moom itam mu ñaan ci sunu borom gën ñoo mën a jàppale ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. tey ji ñu tàmbalee woon ko ci fii ci kër Serigne Abbas bu ñu fi jógee nag ginnaaw mooy bunt bi feneen foo xamante ni war nañ faa egg incha allah danañu fa egg yóbbu fa ndigal ak nuyoo ak ñaan yi ñuy sàkku jëme ko ci kuréelu takku defar Daarul Muxti. ginnaaw loolu nag ñu feggoo ñoom soxna Astu Naar comme ni ñu ko waxee woon léegi ak waa bureau bi yëpp. masque yi ñoo nekk nii suñu fi jógee danañ ko yóbbu nag ci bureau bi nga xam ne kuréel gi nga xamante ne ñoo yor mbirum liggéey boobu muy waa propagande ci wàllu communication ñoom itam ginnaaw dañu soññ nit ñi ci ñu takk seen masque danañ ko wax nit ñi niñ leen ko war a waxee waaye danañ jël ay masque itam di ko jox taalibe yi kenn ku ci nekk booy dem bu fas nañ yéene nga jox la masque boo xam ne danga koy takk mu aar la ci li nga xamante ne nii moom la ñëpp yi daw ba ñu mën a màggale ci jàmm ñëwaat ci jàmm loolu moo doonoon yitte yi ak kaddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati fii takku defar Daarul Muxti daal ñoo jóg defar 6000 masques maanaam juróom benn junniy masque fas yéene dëppoog ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba woote fexe ba taalibe bu nekk rek booy màggali ñu yëkkati masque jox la nga yóbbaale ko ngir nga mën a mucc ci li nga xam ne moom la ñuy daw muy lor yoo xam ne ñëpp a koy daw. kon nag masque yi mu goog lii nag asaka yéene la rek ci liggéey bi nga xam ne door nañ ko gannaaw liggéeyee ko jiitu woon bii ñëw teguwaat ci yeneen a ngi ci kanam yoo xam ne saa yu ñu teggee danañ leen ko jotal ngeen déggaat ko ni nga xam ne noonu ngeen déggee woon yi ko weesu ak bii kon ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal bu baax a baax Serigne Bassirou Abdou Khoudous mu yor kaddu Daarul Muxti ak mboolem njabootu borom Daarul Muxti gi yëpp di leen sant di leen gërëm di jéggalu bu baax ci kaddu yi te xam ne lu ci dëng ñu na waaye mat na fa mu jóge lu ci desit ñu na waaye mat na ca ñam jóge kon ñu ci diggante bi rek xëy na lu manqué ci ñun la manqué kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ki doon def kaddu yi muy Moustapha Mbacke moom Serigne Moudou Mbacke moom Serigne Mor Jabu doon leen ko jot li ci ndigalal kuréelu takku defar Daarul Muxti gi yëpp jërë ngeen jëf